jërëjëf mbokk yi ñu seetaan ci Jambar News nuyu nañ leen am kontaan ak mbégte bu baax a baax comme ni la koy defalee saa su ne ba tey ñu ngi biir géejawaay nag bu ñu ko waxee xam nga ni géejawaay mun nga fee dugg ba génn macha allah yaakaar naa ne bari na ay champion yoo xamante ne ñu ngi biir géejawaay ki ma seet si nag tey bëri na benn combat yaakaar naa ci saison bi am ci ndam waaye bëri ak xale boo xamante ni ci génération am jàpp naa ne bokk na ci xale bi nga xamante ne moo ci mën. ndax boo xoolee combat am digganteem ak Yankaw Junior fële ci arène nationale xale bi dafa bëre wane jom daan ko ñaari jël ci benn tàkkusaan tey kooku la jël freiné ko mu mel ni mu ngi ubbil buntu xale yi waaye xale yi nag am nañ fulla ba bëgg a dee xam nañ ni ponkal moo xamante ni macha allah du jaarukaay te mën naa freiné sa yoon moo taxit carrière làmb fi dolli jafe la lool mais Mao Junior laa seet si fas yéene ko nuyu ñu waxtaan ba nuyu ko bàyyi ko ba nuyu mbokk internet yi su ko defee ñu wéyal waxtaan bi maa ngi leen di baax di la siyaar. maa ngi ziar Baye Jili di wax ne auzu billahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim dañuy sant yàlla bu baax a baax julli si yonent bi sant samay ñaari waajur sant sama sëriñ suñu Mourou Ablaye Fandar ñaan yàlla suñu borom yokke leeram te taas ñu si barkeem di siyaar sama sëriñ suñu Cheikh Bintou Fall ñaan ko yàlla suñu borom jàmmal ko bu baax a baax a baax di nuyu waa Jaxaay waa Daaru Jamono xam nga waa Juboo notaire ñëpp di siyaar ñëpp surtout suma waa koñ waa Daaru maa leen di siyaar bu baax di leen ñaanal jàmm di nuyu waa ODK bi di nuyu booy yi waa mu dabiru nii maa leen di siyaar bu baax a baax a baax su ma leen waxee rek ñoom xam nañ seen bopp di nuyu aussi waa Diourbel ak waa Mbour suma dëkku yaay xam nga di nuyu Sénégal yëpp di ñaan yàlla suñu borom defal Sénégal yëpp jàmm ci barke Cheikh Ibra waaw. saison wu ren noo ko gisee ban gis-gis nga ci am ci saison bi. waaw saison bi neex na ñi ci war a am ndam am nañ ci ndam ñi ci war a am defet am nañ ci defet mais saison bi neex na vraiment tamit parce que yombatul woon nga gis benn ténor bu nga xamante ni day bëri ci saison bi 2 combats wala 3 combats. te xam nga gars yi loolu njël ñu ngi koy gis quoi Franc il paraît que bëri na ci 2 combats. voilà loolu yëpp mi am quoi macha allah yal na yàlla suñu borom xeeb doole. waaye Franc bëri na 2 combats. le roi des arènes Modou Lo année balance la def. mais Modou Lo année balance la def parce que tamit moom moo jëloon ay yoxu boppam wax boppam mu ne day noppalu loolu moo war li pare que yaakaar naa amul combat. mais tey jii bëri na woon na mbër yu nga xamante ni ci bëri pare woon nañu bëri pour bëri ak moom ku ci mel ne Tapha Tine pare woon na pour bëri ak moom ku ci mel ne Sa Thiès pare woon na pour bëri ak moom mais bon comme moom moo yor cëggal guyam te moo yoroon couronne bi mu jël ay yëfu boppam ne day noppalu dañ ko koy nangul rek. Tapha Tine pare que moom it dafa mel ni année balance la def. Tapha Tine aussi tamit doo année blanche la def parce que yaakaar naa moo Balla Gaye saison waaw année blanche la def moom aussi tamit waaw mais tey ku ci mel ay Eumeu Sène bëri na Balla Gaye bëri na Siteu bëri na 2 combats yaakaar naa ci saison bi Sa Thiès ak Franc si Sa Thiès ak Franc ñoom. ren Eumeu Sène moo naru comme par rapport ak ni Modou Lo naru wee voilà. te pourtant que 2 combats yi dafa gagné benn perte benn mais teewul naru na ndax jëlaat na beneen avant. jëlaat na beneen combat bu nga xamante ni moom mooy Ada Fass yaa est-ce que boobu ëppul xaalis yëpp sax. Boobu est-ce que ëppul xaalis yëpp. laaj ko ko rek. non man du ma laaj kat yaay laaj kat bi est-ce que boobu ëppul xaalis Eumeu Sène Ada Fass est-ce que ëppul xaalis yëpp. Eumeu Sène Franc it jégg na am na xaalis mais est-ce que Eumeu Sène Ada Fass ëppul xaalis waaw. noo gisee le fait que Balla Gaye amoon combat capital digganteem ak Siteu mu nekk combat boo xamante ni la derby la diggante Diamaguène ak Guédiawaye ñu def face to face Siteu taxaw ne ko maay sa baay combat bi am enjeu bu mu jël ñu ñëw ba ci dernier moment ñu gis ni Balla Gaye dafa am benn blessure boo xamante ni indiwaale na ko bëre ñu daan ko ñu salteel victoire Siteu carrément ne Balla Gaye daa blessé. waaw loolu la ñu wax Balla Gaye dafa blessé parce que moom tamit mi ngi doon dugg ci versaire yi di ñëwaat xam nga yenn vidéo yaa ngi ko gis mi ngi jàpp gars yi ngi jàpp tànk yi di bës doo ko mën a miimal quoi mais tamit man ci cadre sport laay wax waxuma si mystique wala lii wala la lamb moom sport sax laay wax li ngay def say mag loolu say rakk yi def Balla Gaye suñu frère la ñun ñëpp bon li mu def ci lamb moroom dootu ko def benn ngemb nga takk ci mbër yi Yékini Tyson Baboy ñooñu ñëpp ak Tapha Tine ñooñu ñëpp nga takk leen ci benn mbër Modou Lo loolu yombul génération kenn dootu ko def moom il a fait tout ci làmb def na lépp ci làmb
bon yàlla suñu borom nag mooy xool fu ko neex mu yemale fa doomu aadama bi yàlla bu mu carrière-am yem foofu yàlla nañ ñëwaat comme niñ ko soxlaawee yàlla na ñëwaat mais dafa am lu nga xamante ni moom noonu la doon doxee ci làmb mooy ko day ñëw wax la ay kàddoom dama lay def lii suñu borom ànd ak moom boobu bidéo moo fenq après mu nekkoon xale gëm boppam tey ji ay rakam ñuy ñëw di daje ak moom di wax loolu suñu borom di ci ànd ak ñoom sport la quoi loolu compliqué wul sport la loolu kenn du ne guleet Tyson dafa daan nekk di wax paay lim lay wax boor bi ñëwee sifflet loolu lan lay demee Balla Gaye ñëw na yàlla may ko loolu Yékini dara ñëw indi ñaari kaar ñetti kaar nga bëre mu daan la dem ñibbi xam nga ku ci nekk sa vidéo bu fenk rek waaw dijjewum fenk na wala fenku dafa am après combat am ak Lac de Guiers dama mus a wax ci moom benn sortie mooy bi fekk mu ngi Lac de Guiers mi ngi bëri Lac de Guiers daan ko ba par avertissement mu dem toog si plateau bi naan wax Lac de Guiers wax ma maay jàmbaar wax ma yaay dof il paraît que ma def benn sortie ma ne Siteu est-ce que toog taxaw na ci seetu mu xool boppam moom moo sut Lac de Guiers làmb ci kenn ëppatu ko maanaam njool rek doole la te moom dafa am lépp macha allah telewul bëri telewul xeex te am na lecture ci làmbam parce que li ko arrangé lay def il est temps moom mu dëggal boppam bu baax a baax a baax a baax. diggante ma Balla dëggal na boppam. si diggante ma Balla dëggal na boppam mais tey jii maanaam par rapport ak man ak yow li ñuy wax. ci cadre Siteu. mbër bu mel ne Siteu actuellement budul Tapha Tine amu fi non amu fi. mais est-ce que moom li ngay wax ni xamu ko instant yi actuellement nii au moment où ñuy wax est-ce que Siteu xamul ni mbër mi mel ni man amul ci làmb. jot na mu xam ko jot na mu ñàkk ko xam jot na mu xam ko jot na mu ñàkk ko xam jot na parce que lu mbër yi macha allah lu mbër yu bari di jooy suñu borom defal na ko mooy moyen ak soutien ñàkk ko goo xam gëm nañ ko dañ koy jàppale ñàkk ko li ci des moom la moom am personne njool nga macha allah tuuti wuloo yeneen ñi doon jooy li am nga ko léegi muy kattan wala li ñu doon jooyal mbër mootul ñemeetul taxaw ne maa la ëpp doole amul mbër bu ñemeeti taxaw mu ne diw maa ko ëpp doole kon li ci des yow la yaa xool ni nga koy dégager nag parce que li may wax tout le temps ma ne jom ak fulla ak fit suñu borom moo koy def ci nit yàlla suñu borom mooy dogal pare na mais li mu la jox yow yaa xam ni nga koy dégager waaw. mu mel ni ñu ñëwaat ci biddéew yi fenk ba tey Franc biddéewam fenk na wala fenk. waaw Franc lamb dafa jot. seet si woon nga ma xaw ma ndax yaa ngi fàttali ko xaw ma fekk nga ma place bu Balla fële ma ne la Franc Eumeu Sène day taxaw te Franc da koy daan boobu xam fa laa ko tegoon xaw ma ndax yaa ngi fàttaliku li may wax xam de. waaw yow laay maa ngi koy fàttali xale lu dem ba fàttali ko xam. ma ne la Franc Eumeu Sène day taxaw te Franc da koy daan nga ne ma lu tax ma wax la loolu. ma ne c'est parce que Eumeu Sène toléré wul Franc. maanaam moom dafa commencé mer ci Franc te làmb ji ñëwagul. te man doom xam naa Eumeu Sène bu baax a baax a baax mbër la bu nga xamante ne bëggul ku ko humilier. te dafa war di naxante ci làmb te du naxante ci làmb. humilier mooy ku ko gëdd gëmloo ni ko dama lay rey dëgg la ci yow moom bañkat la day bañ ba dee. dafa dépassé fu mu war di bëree combat jànq dafa ko dépassé xam naa ne ci combat bi la koy xamee nag mais moom dépassé na fu mu war a bëree combat jànq. combat lan la war a bëree. actuellement combat naxante la war a bëree. mag bu duggee fit daa war a wàññeeku mag nag bu duggee nga forcer fit maanaam li ñuy wax naan gàcce day bari. lan la war a bëree. non il est temps mental kese te am na ko. billaay wallaay am na ko man damay wax tout le temps ma ne carrément bon du suma mbër bon damay wax te yàlla tax mais damay wax tout le temps li muy wax ne carrément carrément lamb yi moo si dàq bëri dafa am. non si dafa am non billaay wallaay dafa am. li ñu wax ne lamb ji moo ci dàq bëri dafa am parce que fréquenté naa ko. loolu ba tey ñu ngi ci Franc. Franc moom ku ko dàq bëri mu dàq laa daan moom ku ko dàq bëri mu dàq laa daan parce que moom dara ñoru ko lu dul yow ñu jox ko defe moom fee moo ko ñor yorom nekkul ci da ngay rëpp wala dalay laal bi wala Franc benn kere la yor moom mi dijantiwul loolu li mu dijanti mooy ndam la bëgg. mais est-ce que mbër bu mel ni Franc war nañ wax ni benn kele la am benn kele boobu ngay bëree ak moom mu daan la ci. léegi ma wax la leen maanaam benn kele boobu ñuy wax xam lox nit ñi naan moom la am maanaam gars yi rëccaguñ ci
léegi pour nga xam ndax yeneen ak kele am na faaw gars yi rëcc ci kele boobu ñu xool nag dina teg leen wala du teg leen mais na gars yi rëcc ci kele boobu ba pare laal bi nañ ci rëcc ñu xool ba xam dina def leen wala du def leen mais gars yi rëcc guñ ci su fekkee ne yow zóor nga ñu ne saf sax ñu ne ah sa waay dóor rek la mën na gars yi fat dóor ba xam du jéem a contre un du passement de jambe def leen wala. mais daje woon mosoo leen daje mbapat. non maa Franc mosuñu bëree bon avant moo bëree Ndiaga Dollé doon nañ fi wax suma combat mais boobu wax dëgg yàlla man maa ko rawoon si lamb bu baax. mooy ma bëree ak kii ba pare limousine. waaw toog na plateau doon ma laaj après bon. instant yii yéen ñaar ko raw. non moo ma raw ci lamb foofu. non moo ma raw ci non du ndànk sax foofu la. non loolu lamb la àdduna loolu la quoi. jaaree da ngay def nii après am ñoo xam te ne dañuy ñëw romb la. loolu ba pare wërsëg yemul quoi. ci lamb wërsëg yemul. am na ñu nga xamante ni suñu borom dogal na seen wërsëg ñi la toll ñii seen wërsëg ñi am ñoo xam seen wërsëg day yéex. bañ yaakaar ne amuñu te li leen suñu borom dencal moo ëpp lépp. waaw la vie c'est comme ça quoi. mu mel ni ba tey ñu ngi waxtaan mais waxtaan bi duggaguma ci Mao Junior ba léegi. parce que dafa am xale yoo xamante ni mënuñu ñàkk ñuy waxtaan parce que su may waxtaan ak yow ci làmb damay gis que ni li ngay génnee ci wàllu xam-xam jafe na mbër di ko wax parce que mbër yi ñu bëree bëri boo leen di laaj ci mbër sax dañ ciy bëgg a def code mais am na meilleure révélation bu génn sa booy la yaakaar naa ne am na combat journée yoo xamante ne bokkoon ngeen ko ci ginnaaw bokkaat ngeen beneen journée assisté naa ñaari journée yoo xam ne yéen ñaar yéen a ko bokk ñaar yëpp yaakaar naa da benn bi daa daan jox la benn bi yaa daan jox ko muy Bébé Gouy Gui ban noo gisee Bébé Gouy Gui. waaw ñu ngi koy ñaanal dèjà di wax ne yàlla na ko cat seexloo suñu borom defal ko jàmm te yàlla suñu borom musal ko ci accident làmmiñ xale la bu nga xamante ni bëgg na lu muy def fonk na ko te am na gëm-gëm bi te tout le temps xam nga yow mi ko war a soññ sax des fois da lay soññ fu mu yegg si nii lu bëri ay 2 ans ci ginnaaw boo waxee fii ñu bari dañ naan la day tiit ci biir géew wala ngay wax ñu naan waaye booy bi du ndaanaan tey ji ñoo ñëpp wuy si nañ ko parce que gëm-gëmam la man c'est pas la première fois ma ànd ak moom dama doon ànd ak moom man kese taal sama oto ñun ñaar kese fërërëri fu nañu dugg fa mais nit la bu nga xamante ni fi mu mes ci làmb tey liggéey moo ko fi esiloo li des ci làmb mais bari na trop mun na toog fugg xale jàpp ko ak ay copain mais li des ci làmbam bari na trop li mu war a liggéeyaat bari na trop yàlla na ko yàlla suñu borom yeggale mais xale la bu nga xamante ni dafa bëgg li muy def te boo nekkee xale maanaam ñi la gars yi di wax naan boo bëggee suñu borom à tout moment mun na la fekk si ci lu bari waaw bëggal rek dama am loolu la ko dafa bëgg. loo koy moytuloo. loo koy moytuloo. bon comme ni ñu moytuloo booy yëpp. foo bu bari. ak ñàkk taalibe te newul ci moom. yara di ko wul. bien vrai des fois nag mu wax ay erreur ci làmmiñ bi. mais loolu gars yi dañ leen di ñaan ngi ko koy jégal parce que olof bi setul. olof bi setul xam nga sànq olof bu ñàkk set rek weesuwul loo xamante ni yow yaa ko jël pare nga dem di ko xëccoo. ñàkk dégg olof rek foofu la commencé yow yaay vainqueur kolaaf bi nga ne yow loolu rek nga soxla garaaw te jël nga ko ba pare les nominations la CNG moo koy nommé ñu war la cee boole nga ne noonu soxla wala yow lii nga soxla te lii yaa ko moom jël nga ko ba pare ci déggu olof déggu olof de. walaay déggu olof mais ba tey Parcelles am na ay xale yoo xamante ni ñoom it Parcelles moom ren bokk na ci gox yi nga xamante ne ñoo ëpp révélation ci wàllu lamb ndax ku mel ni gis nga Petit Lo le prince des arènes doomu Modou Lo moom suqeeku na génn na fexe naa bokk ci course bi ñang mbaalo xale boo xamante ni am na charisme bi am caractère bi am caay-caay ci digg géew moom it fexe na ba wane boppam double moteur la mujjee daan Talfa donte dafa tegle 2 défaites Youssou Ndour daan ko Pokola daan ko mu fexe rectifier waat erreur am digganteem ak armée bu benn barak noo gisee ñett xale yooyu tey su ma la doon laaj ci la. ay champion lañ ñoom ñëpp ay champion lañ. Talfa champion la. Niang Ballo champion la. Petit Lo champion la ñoom ñëpp ay ndaanaan lañ. mais nag pour ñu dimbali ko. gis nga benn mbër laay wax. pour ñu dimbali ko laa wax. gis nga li dal kii
Double Moteur. instant moom la moo soxal carrière am nii. lambam daa bëri ay tànn. tànn bëriwul ak ay moromam. bi mu demee ba war a bëri ak ay moromam ci la commencé am jafe-jafe. nga xool ay paaloon jàpp ci daan rek. non mais nangu loon bëri benn moromam. xaw ay combat am yow fëgg la mën naa jël Double Moteur yenn combat mi ngay dégg yëpp ñëpp mën nañ jël Double Moteur. bu mu demee ba commencé bëri ak ay moromam ñoo xamante ni ay der lañ comme moom. Double Moteur koo xam-xam ni jom lay demee ci làmb. léegi boo demee amee koo xamante ni jom bi ngay dégager moom lay dégager deretu xale bi ne ci yow moo ne ci moom da ngay am problème booy nañ bëri seen biir faaw booy yi bëri seen biir mag bu la talal loxo nag nga jël mais bul wul yomb. macha allah ñëwal ma ci Petit Lo. Petit Lo mbër la bu nga xamante ni bon maa ngi ko njëkk a gisee jour benn combat bu ñu tuddee woon drapeau bu ñu tuddee woon Sa Touba ma demoon seen kër. jour boobu maag Bébé Gouy Gui ñoo ànd je me rappelle très bien ñu naan ko Bébé Gouy Gui combat la ma leen noonu ki Bébé Gouy Gui moo ko raw ci làmb parce que boobu il paraît que 2 combats la am xaw ma 3 combats mais tey ji làmb moom mi may wax ne wërsëg yemul quoi moom tamit champion la te gëm na liggéey bi te day entraîné bu baax a baax waaw. Niang Ballo bon moom mbër la bu nga xamante ni man mënu ma la wax exactement li mooy mëñinam waaw man mënu ma la wax exactement li may ma ñu am en tout cas ni ma ko mën a jàppee fi mu toll nii mooy mbëru yàlla laa ko jàppee mbëru yàlla. moom mbëru yàlla mooy lan. waaw saa su waree dee rek day dund moom saa su waree dee rek day dund xaw ma nag comprendre nga ma ak dégg nga saa su waree dee rek day dund des fois dañu naan kii aja bàcc daan nañ ko mu daan dem ñibbi. Ndandi Fall. jekku na ko wër ko ndomba. xaw ma mani na mbëru yàlla Ibo wër na ko ndomba mu daan. mbëru yàlla la. Double Moteur dem na bañ naan Niang Ballo pare na mu daan. est-ce que xam nga leen am na ci boo xamante ni ñii la ko jàppee waa jaaxaan. mooy Ibo. waaw merci man xaw ma lu mu mën moo tax sax bokkoon na ci booy ma doon suite ñoo xamante ni nañ ñëw ma may leen sens. pour bëri waaw parce que xaw ma lu mu mënee quoi bëgg naa ko ñamal ci sama yaram tuuti. boo ma laajee ma wax la nu mu mënee. waaw waxal lu mu mënee. bokk na ci xale yi dàq xeex ci génération te du daw xeex. waaw man moom su doon fekkoon ne sama combat moom daa taxaw bu dawul xeex day rës. non bu dawul xeex day rës. wala jaaj bi ngay waxal de. non man na mu yooyu man sama lam est-ce que mus naa bëree ak mbër boo xamante ni dama lay tiim suivre sama combat yu mujj yi ñëpp dañu may tiim suivre yëpp yaa ngi stade suivre wala ma limal la. man kay fi dolli bi ngay wax rek tak sama xel dem na ci yaag Kalmu Ndour sama xel dem na ci yaag Serigne Ndiaye sama xel dem na ci yaag Bour Sine sama xel dem na xel baa ngi togg fi dolli. xel bee ngi négligé Sonko bi sama doomu ndey. limousine. ñëpp dañu may tiim. combat yu mujj yooyu ñëpp dañu may tiim. booy bi nga mujjee daan léegi barki dem. daf may tiim xam naa ne bu ma yàlla dimbalee ba ma am koo xam ne dama koy tiim nar naa ko koŋ ba mu wàññeeku ba mu génn àdduna. non lu jaaxaan loolu mosuma ko am. mosuma am loolu mais nag instant yi nag cogg nañ ñoo ñëpp ñu ngi ci yow fi mu toll nii nag il est temps Mao Junior di bëre indi beneen tur bu bees am ci ndam loo xamante ne yaakaar naa ne ndam lu rëy la nga daan xale mais xale yi dafa mel ni sawaruñu ci sa ci mbir promoteurs yi est-ce que dinañ la contacter bëgg sa combat yaa xale ak combat bi passé sa diggante Xeeru Ngor nu mu taxawee. parce que gaaw na trop waay. waaw sama combat sama diggante Xeeru Ngor Abdoulaye dafa ma woo sama ménagère. maa ngi ko nuyu de passage. ne ma combat bi mu ngi fii 20 jours la xaw ma 18 jours. Xeeru Ngor moo fi nekk mën ko jëlal. noonu la taxawee ma jël fekk na boobu sama booy yi ñi préparé combat Bébé Gouy Gui waaye Cheikh Koyma booy yi ñëpp ñi préparé combat te ci sama yaram bi la ñuy préparé wu. boo xoolee lamb ji man amoo benn muscle mais maa ngi faa xool bu baax ak tànk yu baax kese laa fi indi buñ doon bëree si ba suba li ma leer mooy du ma sonn samay tànk bu fa duggoon nit du ci am dara kon li ma yor mën na bëre koo xamante ni parce que man ñëw ma woon pour jaar damaa indi woon mbër na wax naa ko certes ci am na journaliste yu bari sax bi ma daanee ba pare mer nañ ma parce que dañ maa woo ma leen may leen ma ñëw damaa indi mbër parce que man damaa naxante si woon combat boobu ak sama ak Xeeru Ngor dama naxante si woon parce que man ak Xeeru Ngor mi ngi gis naa muy dégager jom ak njàmbaar bu nga xamante ni mu ko amee noonu laa ko amee te gisuma mu dégager expérience bu nga xamante ni am naa ko te amu ko te bu ñu fa nekkee di dégager jom ak njàmbaar man ak moom 1-1 lay doon expérience bi boo fa amee man maa mën a 1-0
sama 1-0 boobu laa jël utiliser ko ma dem ñibbi ne ci leneen xam wax dégg nga ma. waaw noonu la fa demee am. 1-0 nga daan ma ko bàyyi ak làmb ji. combat bopp la. si dama ko jël làmb ji yëpp jox ko carrément day dugg sama yaram bu duggee sama yaram dañuy bëri. mais man nag d'accord ma njool bu toll noonu nga di ko mbot muy daan. non mbot ma ko de. moo ko def. moom ma daf maa daw song ma dajeeg moom di ko dóor ku masuwaar tànk bi jógee na daanaka Yoff mu kal ma kalu mbedd dafa bëri risque ki nga koy kal mën na laa tëgg mbot ki nga koy kal mën na la delloo cabaxal ki nga koy kal mën na la xattar bi léegi bi ma ko kalee bi ma béenee ba mu tëdd sama kaw ma kat di sama tànk bi sama tànk bu génnee moom day cotte air bi xaw ma ndax comprendre nga. waaw moom bu ko tey or man ma pivoté rek moom moo may jiitu bàyyi foos. léegi man su ma pivoté rek moom moo may jiitu parce que moom tànk bi day dem ak doole yaram bi day ñëw. loolu lañ bëre quoi man ak moom. compliqué wu. ci làmb fi mu toll nii am na ci say génération comme yaa ngi wax booy yi moom boo leen waxee yaa may sens pare nga pour mën a bëreeg booy yëpp Caatu Yoof bokk na ci ñi nga bëgg a may sens. Caatu Yoof billaay wallaay bëreeg moom laa bëgg barki Sëñ Bamba. non champion la te man damaa gis na carrément dafa am faay. moom Caatu Yoof. waaw ci xeexam. Poutine ak bëre bi. Poutine ban président moo fi waxaat sax. Kancang Cung bu président waaw bu Corée bi waaw. mu tudd Corée moom mu tudd Kancang Cung ah Kim Jong Un waaw benn la rek barki Sëriñ Bamba nu mu jël tur boobu yàlla ma koy yàlla suñu borom dogal combat boobu taxaw. bu taxawee. non bu xeexee dama koy dumate su bëree dama koy daan ndax maa ko dàq bëri maa ko dàq xeex ñeme na ko nag mais ñeme ko ak mën ko du benn. Jacob Baldé bokk na ci xale yi ngay may sax. su ñëwee barki Sëriñ Fall ma jox ko te day tëdd par force. Jacob non duñ benn sax ma ak ñoom. booy seen ay mbokk sax duñ leen yebal ci man. maam Chèvre laa la waatal seen ay mbokk booy bu ci ñàkk galaaj ba ñëw ci man di nga xam ne lépp dëgg la bu dañu ros nga fi fekk rek. daa mun bëre daa mun xeex. Coins c'est mon ami mais su ñëwee tamit ñu neexal ma ak moom ba mu neex. non si si dañuy neexal dañuy parce que bëre. c'est mon ami teg ko fële. kon naa ko teg fële puisque ñoo bokk man ak moom wax boo déggee ma ne c'est mon ami ñoo defandoo formation agent sécurité. man ak moom moo nekkoon meilleur 4e ma nekk meilleur 5e. waaw ñoo toppante man ak moom. mais bu ñëwee man ak moom làmb ju neex la mais man nag gars yi dañu sawaru ci bëre ak man boo bëggee dégg-dëgg parce que boo xoolee toogoon naa fi presque 2014 ba 2024 daanu ma te kenn bëggul bëre ak man chaque combat may jël ay combat. voilà Boy Faye Zambala ñooñu noonu war ngaa mën a mbëkkante ñoom surtout Boy Faye wala Zambala. non Boy Faye moom wax dëgg yàlla boore ma ko ci moom wax dëgg yàlla. non mais Boy Faye tamit xale la boo xamante ne. non xale la moo xam ne mais làmb daf ko fàtte torop képp keneen ku ci làmb teg ñii sa benn amul problème mooy bëre ak yow mais làmb daf ko fàtte torop. Zambala moo ko mujjee daan. Zambala moo ko mujjee daan il paraît que mais depuis loolu bëriwul. dafa dégg na te carrément. man nag yoruma wifi boo xamante ni damay fekk koo xamante ni wifi daa am problème ma koy jël naa ko am kay connecté wu. moom pour mu dabee faw mu bëree benn. non faw mu bëree gars yi xamaat ko si ñu soog ko jël di ko mayaat sens. bëgg nañ dara bien vrai que ay góor yàlla lañ ay liggéeykat lañ mais bëgg nañ dara tamit. waaw duñ fekk ku nga xamante ni dafa déconnecté carrément. waaw koroog Ibulaay bi ma lay wax bu ma fekkee benn kii. plateau la ma fekk ñuy waxtaan mu ne ma ndax bëgg pare nga pour bëre ak Laye Pythagore ma ne ko mi ngi bëree ba mu bëree yàggul. fay ma nangu ma fay rek loolu du fee man képp kuy bëri dama lay jël mais ku bëriwul nag mënu ma ci yow lu bëri de sérieux nga xam ku bëriwul mënu ma ci yow mais kuy bëri moom waaw ci yaan la de barke Sëñ Bamba wax naa woo barke Cheikh Rafal yaa ngi dégg waaw loolu dafa foofu lañ toll ñu ngi siyaar suñu mbokk taalibe Cheikh yi. ci tey troisième jour bu burdu bi tey mooy 3e jour ñu leen di siyaar bu baax jërëjëf bu baax Zambala parce que ñu ngi doon dox seen combat yéen ñaar xaw ma yaa seeti leneen xaw ma moo seeti leneen. non moom moo seeti woon leneen parce que wax na ko sax nee na sama combat moom presque taxawoon na mais après dañ ko waxoon ne moom mu dem xooli woon góor sax il paraît que waaw mais xam naa ne boobu xelam moo tolloon foofu rek mais ñoom ñëpp. góor dem seeti leneen mu ñàkk góor ñàkk la. mais ñoom ñëpp laa la wax amul kenn ku ci def li ma def ci làmb ñoom ñëpp. encore une fois ma waxaat la ko fàttali ko
wërsëg moo yamul mais ñoom ñëpp man ak Sa Thiès Boy Niang Ama Baldé ñoo débuté ndoo te ma doon woowee ko weexee man maa gënoon weex foofu moo tax ñoom ñëpp kenn bëriwu ci ak man kenn mais man ak ñoom ñooy débuté ndoo barki Sëriñ Bamba man kenn tànn lu ma yoonu fenn sama yoonu bopp laa yoroon di jël lu métti di jël di bëre saakal maa ko njëkk a dégloo mu muñal waaw mu tegaloon fa ay victoire yu doy waar maa ko njëkk day tiiru lamsaar ak ñëpp tiir sama nam yi maa ngi koy nuyu moom tamit benn xaritu mbër boobu laa am jamono boobu kenn du ko laal moom tamit maa ngi ci 19 combats 13 victoire 6 défaites billaay wala ñi ne ci kaw ñu ko am sax bariwul dañoo am teggin rek te làmb léegi boo amul teggin boo amee teggin doo am xaalis daanaka loolu moo fi nekk te loolu day yàq àdduna. da ngay def li Fara xotti waaw faaw mu commencé di am de léeg-léeg comme gars yi comme gis naa caatu waalo sax dafa yar woon gis naa ko muy tifaar waaw yooyu des fois du ko yàq mais tamit day tax ñu dëkkal la fuñ dëkkul comme barki dem am na benn live Papa Boy Djiné laa dugg benn booy ñëw di ma nuyu daf maa jaawale nan ma xàmmee nga ma ne ko noo xàmmeewu la mu ne ma ñoroon daje man ak yow xaw ma kan Ndeye Laobé ma ne ko yow booy da ngaa bëgg a tas sa xos. te yow xamoon Ndeye Laobé te diggante ak yàlla. barki maam Cheikh Fall xaw ma ko ma ne ko booy kuy kooku. Ndeye Laobé benn. ki ma jaawale du wax tur bi dalaa jaawale ak damaa jaawale ak ma ne ko gaan yow man. waaw weer kooku setal sa bopp. ma ne ko gaan yaa nit ku bon ma ne ko gaan ma ne ko yow nag maa jaawale par di wax ci kaw te yaa ngi waxee ci internet ngay waxee nga naan man Ndeye Laobé man xaw ma kuy kooku mu ne ma yow nekkoo xaw ma yaa doon garder fii sapeur ma ne ko lii laay waxati man mosuma garder sapeur boobu yàq sama der ci ay minutes mais ma ne ko doo dem de da ngay wax lu leer nañ ma ne ko carrément danga maa jaawale ak Baye Fall gi ma woote nga naan ma kër Ndeye Laobé xaw ma kuy Ndeye Laobé wax dëgg fa yàlla waaw xaw ma Ndeye wax dëgg yàlla mosuma xam ko man Fama laa non man Fama laa xam Fama am na solo maa lay jaajëfal bu baax waaw maa ngi lay ziar bu baax di la ñaanal jàmm xam nga di nuyu Sénégal yëpp di nuyu monde làmb xam nga di nuyu ñi ma toogal fii mel na Baba Thiam mi Ngom xam nga Ibrahima maa ngi koy ziar bu baax a baax di ñaan Sénégal jàmm yàgg fi di nuyu waa EDK bu baax a baax di nuyu DG Demba Ka François Malick Ka ak superviseur yëpp maa leen di nuyu de passage di leen ziar bu baax a baax di nuyu Alain maa ngi koy ziar bu baax c'est mon grand frère en moi nit bu mën a sonn ci man xam nga nit moom bala ngaa xam ne dalaa jàpp ngay di ko nit na ko jàppal ma kii mu jàpp kooku defal na ma loolu plusieurs fois maa ngi koy ñaanal bu baax yàlla suñu borom jàmmal ko di nuyu sama mafia Nicaragua bi ñoom Baylaat ñoom Amadou Abdoulaat Séni Gueye Djili Gueye ñoom ñëpp ma leen di ziar bu baax a baax bëggee ñoom ñëpp ma leen di ziar bu baax a baax ak Pa Diop sama doomu ndey la di nuyu sama grand frère Balla Ablaye maa leen di ziar bu baax Jibi Faye maa ngi koy ziar aussi di nuyu sama soxna di nuyu Sénégal yëpp di ñaan yàlla suñu borom jàmm yàgg fi ci barke Cheikh Ibra mais yow di ñaan ndox bi ne Jurbel mu dañ waaw di wax ne surtout dégg naa fees dell ak ndox la waaw surtout maire bi Malick Fall mu def ay jéego xam nga da koy jar quoi puisque Jurbel xam nga dëkk la bu nga xamante ni naqarewul maîtriser bon soit canal soit ay pompe ñu jàppale ak bonne volonté yi ñu jàppale Diourbel ndox mi mën a évacuer foofu jóge fa ñu jàppale leen bu baax a baax ba pare may lancer benn message gisoo benn kër bu ñuy wax ne fan yi Mbuur kër gu dugg ci suuf si dem ba jeex tàkk su may doomu ndey lañ seen yaay ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay sama rakk bu jigéen mi ngi sëy ci kër googu ñu leen di ñoom tamit ñu ngi leen di ñaanal bonne volonté yi ñëw ku mën a indi suuf nga indi suuf te kër gi jërëgum na 45 camions suuf ba tey feesagul am nañu borom bitig boo xamante ni borom bitig génnewul benn bagage lépp dem xam nga ñu ngi wax ñëpp ñu ñëw jàpp si ñu mën a indi suuf ñii béton ku mën a mën a indi xam nga jàpp si waaw moo nekk ONCAD la nekk Mbour ONCAD xam nga ñu ngi talal ñëpp loxo pour ñu ñëw jàpp ci incha allah barke Cheikh Rafa di la ziar bu baax di la ñaanal jàmm nga wax ne ku mën a tooñ nga